الحمد لله حمدا الحمد لله حمدا الحمد لله حمدا لك الحمد والشكر يا ربي على جميع النعم الذي أنعمت بها علينا. kon mbokk yi ñoo ngi fas yéene ñëwaat rek yéen rek comme waxtaanu koor comme niñ ko daan defee rek waaye léegi nag àllarba bu jot loolu lañ koy daal di def incha allah mu nekk ay waxtaan yoo xam ne yu am solo la yoo xam ni luy baaxal seen koor ak ngëneel yi nga xamante ni nekk na ci koor ak ngëneelu weer week yal na nu yàlla may dégg ak topp yàlla may ñu yeggale suñu koor ak jàmm tàmbali maa bi comme niñ ko commencé ci jàmm ñu dem ba jeexal ko ci jàmm waaye yéen sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy wax ci xadis bu am solo boo xam ni ñëw na mu ni kam min saimin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu'i wal atash. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri na ku woor ba ngoon jot mu dagg mu yaakaar ne woor na fekk kooram googu nekkul lu dul xiif ak mar bu metti fekk kooram boobu kenn nangu ko. mbokk yi koor dafa am yu muy àndal. ku woor da ngay sàmm sa cër yëpp sàmm sa làmmiñ xifzu jamii jawaarihi waaye mastataa tamit nga def ko mastataa. waaw bëri na ko woor waaye kooram googu nekkul lu dul xiif ak mar kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal. sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nee na waxoon na kon sallallahu alayhi wa sallam waxoon na xadis bi xadis bu am solo la kon ñu ci bàyyi xel. kon nit ki boo wooree war nga sàmm sa làmmiñ ba doo def loo xam ni dafay wuute ak li suñu borom bëgg yàlla nañ ci yàlla musal. waaw man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma qaddama min zambihi. waaw képp koo xam ne rek wóor na weeru koor ànd ngëm yàlla kese moo tax mu def ko waaye ànd ak sellal rafetal nee na yàlla yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni jiitu woon na. waaw moo xam tey nga ko wala tey ko yàlla dina la ko jéggal kon nañu gën a góorgóor. waaw ku wóor du jëw ku wóor du saaga du wax ay waxu mbóorante wax yoo xam ne amul benn solo kon loolu yàlla si yàlla musal. Nabi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ci beneen riwaaya inna allaha taala fi kulli saatin min ramadana yu'taqu 600,000 رقبة من النار ممن استوجب العذاب إلى ليلة القدر وفي ليلة القدر يعتق بعد من أعتق من أول شهره وفي يوم الفطر يعتق بعدد من أعتق من أول الشهر إلى يوم الفطر. allahu akbar yal nañ ci yàlla defal. sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne inna allaha taala fi kulli saatin min ramadan yu'taqu 600,000 raqabatin min annaari mimman istawjaba al-azaba ila yawm al-qadr. sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bépp heure maanaam koor gi bu tàmbalee premier jour bi yàlla bépp heure ci weeru koor yàlla dina goreel ñoo xam ni dañoo waroon maanaam goreel mooy dina goreel juróom ñaari téeméeri junni
ñoo xam ni dañ leen goreel ñoo xam ni dañoo war a dugg safara ñoo xam ni dañoo yeyoo ñu mbugal leen yàlla nee na man dinaa leen jéggal chaque heure waaw fii kulli saatin min ramadana yu'taqu 600,000 raqabatin min annaari waaw man istawjaba al azaba ila laylatil qadr waaw yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina bépp heure yàlla dina jéggal maanaam juróom-ñaari téeméeri junne ñoo xam ni dañ leen goreloon safara dañoo waroon dugg safara ñoo xam ni yeyoo nañu mbugal waaw man istawjaba al azaba waaw ñoo xam ne yeyoo nañu mbugal ñu dugal leen safara yàlla nee na bépp heure dinaa jéggal ci samay jaam junni yoo xam ni yoo xam ni dañoo waroon dugg safara ñu mbugal leen yàlla dinaa leen jéggal waaw ngir barke weer bi ak barke yenent bi macha allah kon koor mi ngi noonu ila yawmil qadri ila laylatil qadri gis nga dem ba laylatul qadri kon premier jour bi ba laylatul qadri bépp heure yàlla dina jéggal ñoo xam ni dañoo waroon a dugg safara bindoon na leen ba pare ñu waroon dugg safara yàlla nee na laylatul qadri maanaam premier jour ba laylatul qadri ay junni dinaa leen goreel safara maanaam ma jéggal leen ñoo xam ni dañoo yeeyoo woon mbugal dañoo defoon loo xam ni dañoo waroon a dugg safara ma jéggal leen ngir sama yërmande ju yaatu wallahi yaa ilah yàlla nañ ko yàlla defal wa fii laylatil qadri dégg nga yu'taqu bi adadin min a'taqu min awwali shahri yéen sallallahu alayhi wa sallam tamit ni laylatil qadri boobu yàlla dina jéggal tamit waaw xam nga dafa la woon premier jour ba laylatul qadr yàlla heure bu nekk dina jéggal ay junni yoo xam dañoo war a dugg safara laylatul qadri tamit waaw laylatul qadri yàlla tamit waaw ci bésu laylatul qadri yàlla dina jéggal tamit comme ni lu ko waxee woon junni yi nga xamante ni dañoo waroon dugg safara waaw comme si premier jour bi ne mu déparé na yàlla nee na dinaa jéggal tamit comme premier jour bi ne ma daan jéggalee ba laylatul qadri ay junni dinaa continuer tamit laylatul qadri ma jéggale wa fii yawmil fitri yu'taqu nee na laylatul qadri tamit dinaa jéggal tey ay junni comme ni ma jéggalee woon ci premier jour bi ba laylatul qadri ñëw dinaa jéggal yàlla nee na tamit dinaa jéggal tamit wa fi yawmil fitri yu'taqu bi adadin man a'taqa min awwali shahri gis nga yàlla nee na tamit ci bésu dog bi bés bi nga xamante ni ñi ngi dog maanaam koor gi jeex na dog nañu maanaam koor gi jeex na daal yawmil fitri mooy dog nañu koor gi jeex na kon su boobaa nag yàlla nee na tamit bés bu ñuy dog tamit comme noonu tamit dinaa jéggal tamit junni comme ni ma jéggalee woon ilaa yow maanaam min awwali shahri comme ni ma jéggale woon ci njëlbeen maanaam ci premier jour ba laylatul qadr heure bu nekk may jéggal junni yoo xam ne dañoo war a dem safar yàlla neen tamit jour dog bi tamit dinaa jéggal nee na ilaa yawmil fitr tamit ba bésu dog bi tamit kon yàlla mbaaxam ak yërmandem koor ak màggaayam ak am darajaam ak am solo bi mu am solo kon koor a ngi nii lu bëri ngëneel la yàlla bés bu nekk dina jéggal junni ñoo xam ni dañoo yeewoon mbugal yóbbu leen safara yàlla nee na dinaa leen jéggal ndeysaan yi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax tamit ci xadis bu am solo nee na ida kaana axiri leylati min ramadana bakati samawatu wal ardu wal malaikatu musibatul ummati muhammad allahu akbar yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit mujj guddi weeru koor ndeysaan asamaan day jooy nga gis suuf jooy ndeysaan malaa'ikat yi tamit noonu tamit ñu jooy ndax musiba bi nga xamante ni xeetu muhammad din ko dund sallallahu alayhi wa sallam qiila ya rasulullah ayu musiba ñu laaj yéen sallallahu alayhi wa sallam
ban musiba yéen sallallahu alayhi wa sallam wa qaala dhahaba ramadana wa da'awaatu fihi mustajabun wa sadaqaatu maqbulatun wal xasanaatu mudaafatun wal azaabu madfuun la ilaha illa allah. yéen sallallahu alayhi wa sallam ni saxaaba yi laaj ko ban musiba yéen sallallahu alayhi wa sallam ban musiba la mooy wàcc ci xeetu Muhammad yéen sallallahu alayhi wa sallam ni koor dem na waaye ñaan yi ngeen doon ñaan moom yàlla nangu na ko. saraxe yi ngeen daan saraxe yàlla nangu na ko de. yiw yi tamit yi ngeen daan def ci koor gi yàlla fulandi na ko. waaye nag mbugal tamit danañ ko dolli de mbugal tamit dañ ko fulandi. kon da ngay gis tamit nit ñi bu weeru koor jeexee da ngay gis liñ doon jaamu yëpp xasanaat yeeg daawaat yeeg mustajaab yeeg yooyu yëpp yàlla nangul leen ko. waaye nag da ngay gis ñoo xam ne dañuy delluwaat ci lu ñu doon dund mooy loo xam ne ay bàkkaar la. fa ayu musibatun a'zamu min zahabi ramadan fa in kaanat bakati samawati wal ard. ndeysaan nee na amul benn musiba bu gën a rëy mooy demuk weeru koor. ndax asamaan day jooy ak suuf jooy malaaka yeeg naka noonu. kon weeru koor mi ngi nii kon yal na yàlla musal ci weeru koor jeex ñuy delluwaat ci lu doon def.